léeboon añub ëllëg. dafa amoon benn gone bu nekkoon ci benn dëkk mu toll ci ak ndawam, baayam feebar mu nekk ci wetam di ko jàppale guddi di ko jàppale bëccëg. mën la dem ci xaritam yi, yëf yi nekk loo xam ne lu ko diis la, waaye nag mu nangu ko di jàppale baayam. léeg-léeg mu seen moroomam mi ñuy fo du ca mën a bokk, léeg-léeg mu ngi seen ñu nekk ci ay xew du ca mën a dem ndax yaayam dafa génnoon àddina, moom rek moo desoon ak góor gi ci kër gi di ko jàppale ci lépp loo xamante ni bi moo nekkoon soxlaam. mooy togg, mooy rooti, mooy def lépp loo xamante ni moom la jigéen war a def. ndeysaan nekk ak góor gi yëf yi metti ko lool. benn yoon rek la bu demee ci àll bi dem di wuti am ñax di gubali jur gi nekk ci kër gi, foofu dina féex noyyi ci ngelaw li, xalaatam xaw a firiku, aw yaramam xaw a fireeku tuuti, su ko defee mbégte dugg ko. benn bis nag ni mu demee ci àll bi gub bay woññeeku daal di gis genn dédd, maanaam dafay laxasu ci yenn garab yi, boo ko gisee day am ay dég yu bari, def nag lu demee ni mbaar loo xam ne day nekk noonu ci àll bi. mu gis ko daal di am lu dugg ci xel ma. bi mu àggee guddi keroog googule nelawul ba mu guddi lool. mu daal dem ci ay xaritam wax leen li nga xam ne moom la bëggoon a def. xarit ya daal di ñëw. bi ñëwee mu dem takk saret bi nga xamante ni moo nekkoon ci kër gi, mu taxaw ci digg ëtt bi ci kër gi. xarit yi ñëw ñu fekk góor gi fi nga xamante ni bi foofu la tëdd di nelaw. ñu daal di yëkkati maanaam matelas bi nga xam ne ci la góor gi tëddoon, jagatoo ko ndànk ni ko tegg ci kaw fas wi, dem ak moom ba ca digg àll ba. biñ demee ba nga xamante ni foofu ca dédd googu mu romboon, ñu yëkkati ndànk matelas ba daal di ni ko tegg ci kaw dédd ga, daal di koy teg bàyyi ko fa ndànk, daal di fas yéene dellu dëkk ba. ni góor gi tëdde noonu ci matelas bi, ngelaw li upp ko. bi mu ko uppee mu daal di yeewu xool, gis ni moom kat nekkatul ci néegam. ay gëtam nag neexoon nañu, ndax li ko ci gën a yombal moo di jamono boobale weer wi mu ngi leer nañ, leeral àll bi. mu seen saret bi, seen gone yi ci lëndëm gi rek, mu daal di xàqataay ree ba taqa ca kaw a kaw a kaw a kaw. doom ja mu nga doon dem ak saret, waaye mu daal di ni ret daal di taxawal saret bi, daal di woññeeku ñëw ci baay bi ni ko baay lan ngay ree. baay bi ni ko doom ay waay li may ree lii nga ma def nii, indi ma sànni ma ci àll bi nii, ma feebar sonal la, man mii dama ko defoon sama baay. loolu laay ree. lii nga xamante ni bi moom la ma àddina fay, lii ma la defoon loolu laay ree, réew ma la de loolu laay ree. li ma defoon lañ ma fay, moom nga ma fay nii. gone ba daal ni borom yi kaay leen ñu ni ko lu xew. mu ni jàppale leen ma ñu tegaat ko ci saret. ñu ni ko déet, defal ndànk, yow yaanu yee ni nu sa baay da laa sonal, mënoo dem, mënoo dikk, mënoo nekk ñëw ci ñun, mënoo def len
toog ci wetam lu mu soxla nga defal ko léegi nag loolu dafa war a dakk moo tax nga ni ñu jàppale ne indi góor gi ba fii nga ne nañ ko delloowaat dëkk ba da ngay xam nag li nga bëgg mun leen déet li nga bëgg kay xam naa ko bëgguma su ma demee ba toll fii mu toll sama doom fay ma lii nga xamante ni bi moom doomam da koo fay tey jii lii moom bëgguma ko jàppale leen ma ñu daal koy jàppale ñu daal di tegaat góor gi ci kaw saret bi delloo ko ca dëkk ba jëlaat matelas ba tegaat ko ca kaw lal ba nga xamante ni moo nekkoon ci néeg ba gone bi lii mu def moo di dafa dakkal loolu ñuy wax añub ëllëg maanaam lépp lu def tey na baax nay safaan ba yàgg dana jot añub ëllëg maanaam dina jot la nga xam ne lii moom lañ ko cay fay gone bii nag lii mu def nii moom boppam la bëggal jàmm ëllëg bëggul lii nga xam ne moom la naroon def baayam te baayam defoon ko bàyyi boppam mu di maamam loola bëggul mu dal ko fii nag la léeb bii doxe tab biir